Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Bul fàtte cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. Bul fàtte cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. Yaqub ibn Asim radiyallahu anhu moo jëlee ci ñaari góor la ko jëlee ci yonent bi ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk dégg nañ ci yonent bi mu wax ne maa qaala abdun qattu laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mukhlisan biha ruuhahu musaddiqan biha qalbahu naatiqan biha lisanahu illa fataqallahu asa wa jalla lahu sama fatqan hatta yanzura ila qailiha min al ardi mu ne gis nga laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir dafa am doole ku ko wax rek tamit ko dañ koo sellal ci sa ruuxu dëggal ko ci sa xol tudd ko ci sa làmmeñ yàllaay xar asamaan jàkkaarloog yow jaam bi ne xàq la ci yow ma xool la bëtab yërmande xàq la ci yow ma jox la looy laaj waxal loo bëgg ma jox la ko kon waay gaa yi nañuy bëri laa ilaha illallah laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir loo ca bëril doyut li muy gàtt lu ko hëpp doole mook subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim ñaari baat lañ yoo xam ne bu ko yàlla xasee nangu sax dootul màbbati loo mën a gàlloo ci caay-caay lu dul murtat bu xasee nangu subhanallah wa bihamdihi jeex na du ko màbbati mukk ndax yàlla waxoon yonentoo waxoon ne kon kalimataani xafifataani yooyu moo xam lisaan thaqilataani fil misaan habibataani ila rahman looloo war lem ne thaqilataani fil misaan moo tax Seexu Tijaan ne kon foog ñu peese ko loo mën a gàddu ci caay-caay yay màbbu jëf subhanallah wa bihamdihi fa la koy bàyyi ba tax di nga mag ñi ruuxu leen Mahamud morom waxin yu foor yooyu xam-xam yooyu ci mag ñi rek nga ko mën a déggee mu ne ba mu ne saqilataani fil misaan rek la seex ne héehée kon nag lépp luñ mën a def ci caay-caay ku ko mën a def boo xasee ne subhanallah wa bihamdihi yàlla nangu na ko du ko màbbati fokk ñu peeseel la ko ca kanam ca baskil ba koo mën a xameel xaq lu xaq ja rëy sa payooru subhanallah wa bihamdi yàlla du ko fayee xanaa ca yeneen ya julli yaag joxe asaka yaag yoonu màkka yaag waaye subhanallah wa bihamdi comme yàlla yonentu bi nee na saqilatan fil misaan foog ñu peeseel la ko tey Seexu Tijaan yàlla ñu yàlla fayal Seexu Tijaan mu ne fokk ñu peeseel la ko kenn mënu ci dara mu ne tamit gis nga yi dul màbbu jëf bokk na ci koor boo ko xasee jaamoo yàlla ba yàlla nanga ko dootul màbbati mukk ñu ne ko seex lu ko may doole mu ne li yàlla ne wa ana ajisi bi ci hadiisul qudsi ba man yàlla maa la koy fayal maa la koy fay joojaa tax fokk yàlla fay la ko loo gàddu ci caay-caay lu dul murtat loo bëri bàkkaar loo bëri xàq nit ñi sa payoor ak koor yàlla du ko fayee kenn yow rek la koy fay directement boo amee ne di ñu yeneen xàq nag ñi fay ca yeneen jaamu ya te jeexul ñu sës ci koor yàllaay ne kàccit màng si ni yiwam ba fayal la mu ne loolu tamit dugal na wa ana ajisi bi ki nga xameel xàq maa koy fay waaye sa payoor ak koor du ma ko fayee kenn moo tax xadis la bu gàtt waaye bu naqaree dégg la kullu amal ibnu aadama la ila sawmu fa innahu lii wa ana ajisi bi boo ko bëggee dégg demal seeti juyuusu tulaa bu maam Xalifa moo ko firi mu ne tafsiruhu bi anna ajra saa'imi yabqa fala yuxafu fil masaalibi mu ne hadis bi loolu moo ko teg mu ne xaq joo ameel nit lu mu bëri bu yàllay fay ba yegg ca magasin ba yegg ca payoorab koor te jeexaloo rek yàllaay ubbi magasin bi yëpp fayal la waaye payoorab koor du ko fayee kenn wa anna ajisi bi moo ko may doole ñaareel bi tamit caay-caay goo mën a làmboo gudul murtat ba tax muy màbbu say jëf yéex a julli tàkkusaan ak xameel nit ñi xàq ak yeneen muy ñaar fukk yoo xam ne danaa la ci defal waxtaan dafay màbbu jëf ñaar fukk yooye fi lay baxi jëfi subhanallah wa bihamdihi fi lay baxi payoorab tamit koor fi lay baxi tamit payoorab salaatu ala nabi boo mën yaa xam boo ko xasee julli ci yonantu bi caay-caay goo mën a làmboo du màbbu mu mënta màbbu loola ñu bàyyee tamit koo mën a xameel xaq buñ ko sësee yàllaay fay mais duñ ko fayee salaatu ala nabi lu ko may ñu ne ko lu ko may seex mun li ko may mooy li yonantu bi ne man salla alaya maratan waahidatan sallallahu alayhi wa sallam yooyu moo tax yàlla julli gi nga julli si muy benn yoon mu la koy delloo fukk lu yàlla nag di la delloo du màbbu lu la yàllay delloo duñ ko fayee kenn
yooyu xam-xam ci gaa yi yàlla yi rek nga ko mën a fekk ci seen téere yi dong nga ko mën a fekk waaye xam-xam yu mel noonu mënoo ko fekk ci téere yu weex yi de déedéet mukk doo ko ci fekk mukk moo ko tax mag ñi kenn du ñoom demal seeti tabaarakallaahu mbindam xaadimu rasul masalikul jinaan bam lay leeralal ñaari xam-xam yi xam-xam bi nga xam ne li muy defar rek mooy axwaal ak xam-xam bi nga xam ne la muy defar rek mooy sa wàllu saahir dana la ko leeralal da nga ko ci fekk ca buntu bu njëkk ba su ko defee kon nag juróom-ñetteelu njariñ baa ngóog ci li ci aju Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu